أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم نفعنا الله ببركاته asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen indil seen naafile tey jii mu di guddig ñaar fukkeel gi ak ñaar di ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax Qurratul Ayni naafile gi tey ñaari rakkaa la rakkaa bu ca ne nga jàng ca fatiha benn yoon sabi xisma ba saar wa jeex ñetti yoon inna anzalnaahu ba saar wa jeex ñetti yoon qul huwallahu ba saar wa jeex ñetti yoon qul a'uuzu bi rabbil falaq ba saar wa jeex ñetti yoon qul a'uuzu bi rabbin naas ba saar wa jeex ñetti yoon sëriñ bi wax ne loolu ku ko def yàlla dana ko tabaxal ci àjjana juróom ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junniy njénne dana ca nekk njénne nag mooy pale njénne lu nekk junniy nekk dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon néeg bu ci nekk junniy lal dana ca nekk lal bu ci nekk junniy soxna dana ca nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu